أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد مقي نونجلين دي نيو الإسلام دين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu yeggale fi ñu yemoon ci saar wi nga xam ne mooy suuratu al an'am fi borom bi tabaraka wa taala di waxee ni wa indahu mafatixu lgaybi laa yaclamuha illa hu yàlla sunu boroom di wane ni mu mel kenn melu ni li mu man kenn mënu ko li mu xam kenn xamu ko mu ne wa indahu yàlla mooy ki nga xam ne moo jagoo mafatixul gaybi caabi kumpa yàlla moo ko jagoo waxoon nañ ko ci jataay bi démb ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamul ci kumpa lu ko yàlla lu dul lu ko yàlla xamal aalimul gaybi fala yudhiru ala gaybihi ahada illa man irtada min rasul yàlla mooy ki xam kumpa nee na kumpaam googu kenn xamu ko lu dul loo xamante ne xamal na ko ab yonentam kon yàlla caabi kumpa moo ko yor caabi kumpa nag boroom xam-xam yi wuute nañ ci wuute gu rëy mooy lan ñu bari nee nañu mooy laaya ba nga xam ne moom la yàlla wax fële ca suuratu luqmaan fi yàllay waxee ni wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut laaya ja fu mu tàmbalee ana kaam yi inna allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu alghayth wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun maada taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut yàlla nee na saa kañ lay taxaw yàlla doo nga ko xam wa yunazzilu alghayth kañ lay taw kan moo xam nawet bi di ñëw kañ la ñuy sébblu yàllaa ko xam wa yaalamu ma fi l arham yàlla moo xam li ne ci biir yi jigéen ñi lañ ëmb ci seen biir ci ay doom yàlla moo ko xam wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan maanaam suba lan lay am ci wërsëg kan moo xam suba lan lay am kenn xamu ko kenn xamul sax ndax dana fekkee suba am déet wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut nit ki xamul fan lay faatoo xamul jan suuf la yàlla di jëlee ak roo mi ngi noonu kon ñu bari ci borom xam-xam yi nee nañu yooyu mooy caabi kumpa benn waaye mën naa wax ne yéen di tudd ngeen ne kañ lay taw yàlla dong nga ko xam te météo léegi ci seen xam-xam dañuy wax ne dëkk sàngam dana taw bis sàngam dëkk sàngam mën naa taw bis sàngam waaye météo ndax xam na ñaata millimètre cube la yàlla di wàccee ci am ndox benn ñaareel bi mooy météo kañ la koy xam mooy bu demee ba seet ba ni lii ak lii ak lii dana daje mais yàlla nag moom da koy xam bu yàgg maanaam déwén météo ndax wax na ne déwén bis sàngam la waa mbajaar di sébbulu météo xamut loolu xamu ndax yi mën a soppeeku ci diggante bi daa bari ñoom bu demee ba nga xamante ne xool nañ def seeni calcul ba ni mbir yi nii lay tëddee ñu ne yaakaar nañ ne béréb sàngam dana taw bis sàngam kon yàlla nam ko xamee bokkul ak na ko météo xam nit mën naa waxit ne tudd ngeen ne jigéen li mu ëmb ci biiram kenn xamu ko yàlla rek a ko xam te tey médecin yi buñ defee écho danañ xam ndax jigéen ji dafa ëmb am déet ñaata ay bis lañ la ëmb wala ñaata weer la ëmb wala sax góor la ëmb wala jigéen wala sax kañ la war a wësi te ngeen ne yàlla rek a xam li ne ci biir yi ñu ne leen yàlla da nga ko xam de yàlla moo xam li ne ci biir yi benn lan lay am ci wërsëg ñaata fan lay dund ci àdduna bu juddoo ak ndax dana juddoo bakkan wala du juddoo bakkan loolu yépp borom bi tabaraka wa taala moo ko xam kenn mënu koo xam kon yàlla li mu xam ci kumpa kenn xamu ko moo tax mu ne wa indahu mafatixul gaybi borom bi tabaraka wa taala moo jagoo li nga xam ne mooy caabi kumpa laa yaalamuha illa hu nee na moom dong nga ko xam kenn xamu ko kudul moom kon qul laa yaalamu man fi samawati wal ardi al gayba illa allah
asamaanis juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar yàlla nee na kenn xamu ci kumpa ku dul yàlla kon yàlla rek moo xam li nga xamante ne mooy kumpa fii ñu toog nii ku ci nekk lay xew ci sa kër xamoo ci dara lay xew ci suñuy kër rek nga xam ne suñu kër ñoo ko moomal suñu bopp jamono bii la fay xew ñun ñëpp dañoo kumpa la ci ñun kumpa la ci nun laa yaalamuha illa hu kon caabi kumpa yàlla doo nga ko xam waaye yàlla xam-xamam yemul foofu muy ñëw di détaillé yàlla ne wa yaalamu yàlla xam na maa fil barri li na ci jéeri ji wal baxri ak li na ci géej gi laa ilaha illa allah géej ak ni mu yaatoo jéeri ji nga xamante ne tey ci la ñuy dund xoolal ni mu yaatoo te géej gee ëpp géej gi ëpp na ñetti yoon jéeri ji yàlla lay xew ca biir géej ga géej ya gën a xóot lay xew ca biir ñaata mbindeef ñoo fay dund ku ci nekk la ngay dunde yàlla xam na ko moo la koy jox li nekk ci jéeri ji muy garab yi muy njanaaw yi muy bàyyuma yi yépp yàlla xam na seenub lim ku ci nekk moo lay wërsëgal ku ci nekk loo nekk xam na ko dara wump ko ca wa yaalamu maa fi l barri wal bahr yàlla xam-xamam moo matale li ne ci jéeri ji ak li ne ci géej gi naka noonu li ne ci jaww ji naka noonu li ne ci asamaani juróom-ñaar lépp yàlla xam na ko xam-xamam génnul dara génnu ko yàlla di ñu bëgg a wax xam-xamam ni mu sewe ak ni mu xame lépp li gën a tuuti xam na ko mu ne wa ma tasqutu min waraqatin amul wenn xobu garab wuy wadd ak xobu garab yi niñ baree ci àdduna ak lu xobu garab wa tuuti nee na bu daggee ca ndey ja wadd ci suuf yàlla nee na yëg naa ko wa ma tasqutu min waraqatin amul wenn xobu garab wuy wadd daggee ca ndey ja wadd ci suuf illa yaalamuha lu dul ne yàlla xam na ko boroom xam-xam yi ne yàlla xam na sax ba xob wa waddee ñaata feppi suuf la yëngal yàlla xam na ko ak xobi garab yi luñ bari ci àdduna bi wala habbatin amul wenn fepp woo xamante ne fii zulumatil ardi mi ngi ci lëndëmu suuf si guddi gi bu lëndëmee këruus kenn gisul kenn xamul luy xew yàlla xam na fepp suuf ak fepp dugub ak fepp ceeb ak lu ko nuru ak fepp ñax fu mu mën a ne ci àdduna bi yàlla xam na ni nangami fepp la fepp wu ne ma nga béréb sàngam loolu yépp ci xam-xamu yàlla la bokk kon yàlla dara wump ko de wala ratbin amul dara luy tooy wala yaabisin wala dara luy wow ci àdduna illa fi kitaabin mubin lu dul ne yàlla mi ngi ko bind ci ab téere bu bir mooy lawhul mahfuz lépp yàlla bindoon na ko kon àdduna bi li fi ne ci luy tooy yàlla xam na fu mu ne lu wow yàlla xam na fu mu ne te ñaar yooyu dong moo ne ci àdduna luy tooy wala luy wow illa fi kitaabin mubin lu dul ne yàlla loolee xam na ko bind na ko it ci téere boo xamante ne bu leer naññ la muy lawhul mahfuz ga nga xamante ne ci la bind li nar a xew ba saa di taxaw lépp lu nar a xew yàlla bind na ko foofa laata muy bind bindee fi waaw moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla lim njëkk a bind mooy alqalam xalima ga la njëkk a bind ne ko bindal xalima ga ne ko lu may bind mu ne ko bindal lii xew ba saa di taxaw xalima ga bind lii xew lépp ba ci suñ jataay bii xalima googa bindoon na ko nee na woon dana am te nii lay amee yàlla bind na lépp xam na lépp bind na lépp te luy amit ci coobareem lay doon borom bi tabaraka wa taala continuer di ñu xamal boppam ngir ñu mën koo màggal waaye ngir ñu mën koo wéetal ci mboolem xeetu jaamu yàlla yi ndax moom melul ne dara te dara melul ne moom yàlla ne wa huwa alladi yàlla mooy ki nga xam ne yatawaffaakum moo leen di faat bil layli ci guddi naka la leen di faate ci guddi gi mooy da leen di nelaw loo nelaw dañ koy tuddee faat yàlla da koy tuddee faat alquran da koy tuddee faat allahu yatawaffa al anfusa xiina mawtiha wallati lam tamut fi manaamiha yàlla subhanahu wa taala nee na man maay faat bakkan bu dee heure deem jotee man maa koy faatit buy nelaw kon nelaw danañ ko tuddee faat comme ni ñuy tuddee faat dee fii nag yatawaffaakum fii faat lay firi faat gi boo nelaw lay firi wa huwa alladi yàlla mooy ki nga xam ne yatawaffaakum bil layli moo leen di faat bu guddee ci ngeen nelaw te wa yaalamu xam na moom yàlla maa jaraxtum li ngeen di liggéey ak seeni cër bin nahaari ci bëccëg bi fii ci ngay xamee ne nelaw maanaam guddi heure nelaw la ak noppalu bëccëg yàlla da koo def mu nekk heure liggéey ak fàggu moo tax yàlla waxoon fële ne wa jaalna layla libaasan
guddi dama koo def mu nekk loo xam ne day lëndëm di ngeen ci mën a suturlu waaye wa jaalna an-nahaara maashan bëccëg bi nag ma def ko muy loo xam ne ci ngeen di fàggu lu ngeen di dunde ci ngeen di fàggu lu ngeen di dunde moo tax fii mu ne maa leen di faat bu guddee waaye xam naa li ngeen di liggéey ak seeni cër ci bëccëg bi kon bëccëg heure liggéey la summa yabaasukum fiihi yàlla gannaaw bu leen faatee ci guddi gi yàlla nee na summa yabaasukum yàlla moo leen di dekkal fiihi ci bëccëg bi ngeen yeewu ngir doxi seeni soxla kon bëccëg yàlla da ko def ngir liggéey li yuqda yàlla nee na gannaaw bu ma leen dekkalee ci bëccëg bi ndax comme que nelaw tuddee na ko faat yeewu da ko daal di tuddee dekki ndax kii nelawoon daa faatu woon ba dekki bu yeewoo summa yabaasukum fiihi yàlla nee na ginnaaw bu ngeen nelawee ci guddi gi maa leen di dekkal ci bëccëg bi li yuqda ngir ñu daal di dogal ajalun musamman ab dig boo xam ne bu ñu xam la bu ñu tudd la dig boobu mooy ban mooy dee mooy bu dee jotee ngeen di dee ngeen daal di dee nag mooy faat gu mag nag kon nit ki noonu lay dundee di nelaw guddi di yeewu bëccëg di nelaw guddi di yeewu bëccëg yàlla nee na nag bis day ñëw rek nag ma daal di dogal ne bis bii nag ci nga war a faatu nag nga daal di faatu nag daal di génn àdduna waaw boo génnee àdduna ndax fa la mbir ma yem yàlla ne déedéet summa ilayhi ginnaaw bi ngeen faatoo summa ilayhi marji'ukum gannaaw ga nag dañ leen seenu delluwaay mi ngi ñëw ci man yàlla muy fan muy ëllëg yawmal qiyaama bu saa taxawee yéen ñépp da ngeen di daal di ñëwaat dellu si ci man ngir ma atte leen régler seen i jëf fay leen seen i jëf moo tax mu ne summa ilayhi marji'ukum ginnaaw bu ngeen faatoo ci yàlla lañ leen di delloo summa yunabbi'ukum buñ leen delloo ci moom gannaaw ga mu daal di leen di xabaar bima kuntum taamaluun ca li ngeen doon jëf ci àdduna allahu akbar kon xabaar bii yàlla di xabaar sunuy jëf ëllëg yawmal qiyaama ku bëgg sa xabaar rafet bu boobaa rafetalal sa jëf tey looloo tax yàlla xamal ñu ne lii dana ñëw ngir ñu waajal ko ci jëf ju baax borom bi tabaraka wa taala yemul foofu ba léegi ma nga nuy xamal boppam di nu xamal ay melokaanam yi nga xam ne moom képp moo ci wéet ngir ñu mën koo wéetal ci buñ koy jaamu yàlla ni wa huwa alqaahiru yàlla mooy ki nga xamante ne mooy aji not fawqa ibaadihi féete kaw jaamam ñépp moo leen not féete leen kaw nga xamante ne kenn munta rëcc yàlla ci dara yàllaa nu jekku nun ñépp yàllaa nu jekku nun ñépp waaye ànd ak jekku gim nu jekkoot da cee boole wa yursilu alaykum xafada borom bi tabaraka wa taala ginnaaw bim ñu jekkoo ginnaaw bim ñu notee féete ñu kaw dafa yónni nee na ay malaaka yoo xamante ne ñooy wattu sunuy jëf ñooy wattu sunuy jëf li ngay dund lépp yàllaa ngi la booleeg malaaka yoo xam ne ñi ngi wattu say jëf loo def ñu bind moo xam lu baax la moo xam safaan xatta ida jaa ahadakumul mawtu yàlla nee na kenn ci yéen bu ko dee dikkalee malaaka yi noonu lañ koy toppe di bind ba dee dikkal ko bu ko dee dikkalee luy xew day dee nan lay dee tawaffatuhu rusuluna yàlla nee na sama ndaw yi ma yebal ñu war koo rey muy malaaka yi génnee ruuxam nee na bu dee ñëwee kenn ku ci nekk ci yéen bu dee heure deem ñëwee sama ndaw yooyu ñooy ñëw daal di koy faat tawaffatuhu rusuluna sama ndaw yi daal di koy faat wahum te yàlla nee na sama ndaw yooyu may yebal ngir ñuy faat nit ñi di jël seen ruu laa yufarrituun nee na du ñu gàttañ lu de na ma leen ko sant ca heure ba ma leen ko sant lañ koy def bu heure bay jot rek ku sa heure jot ñu ñëw jël sa ruu du ñu tardé dara laa yufarrituun du ñu gàttañ lu waa léegi buñ ñu faatee ba nga xamante ne faatu nañ ndax mbir ma jeex na yàlla ne déedéet jeexut de summa ruddu ginnaaw buñ leen faatee summa ruddu dañ leen di delloo ñoom ña faatu ilallahi fa yàlla mawlaahumul xaq yàlla mi nga xamante ne moo yor seeni mbir dëgg yàlla mi nga xam ne moo yor seeni mbir dëgg yàlla mooma ci lañ leen di delloo waat ginnaaw bu ngeen faatoo waaw buñ ñu fa delloo luy xew mooy li mu waxoon sànq fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun ku ci ne mu ne la diw sàngam yaa defoon nangam bis sàngam yaa waxoon nangam bis sàngam noonu la koy toppee ba sa dund jeex doo ci weddi dara mu ne nag kaay tey jii laa la koy fay bu dee lu baax la mu fayale aljanna bu dee safaan la mu fayale leneen loolee nag kon lu mat a waaj la bala ñu ñuy delloo ca yàlla summa ruddu ila allahi mawlaahumul xaq moo tax yàlla bëgg a xamle ne lépp ci loxoom la ne lépp ay mbiram la moo tax mu ne alaa lii mbir tey mbir daal mooy xam leen ne lahul xukmu ab atte yàllaa ko moom yàlla moom atte
li baax moo ko atte li bon moo atte ne lu bon la ngir ngeen wattandiku ko yàlla moo atte ne nit ki dana dund bis sàngam dana faatu bis sàngam yàlla moo atte ne ku dund ba sa dund jeex da nga faatu yàlla moo atte ne bu ñu faatoo danañu dekki ëllëg yowmal qiyaama mu fay ñu sunuy jëf kon lii lépp ci atte bi yàlla la yàlla nee na alaa lahul xukmu yàlla mooy kii atte de ëllëg yowmal qiyaamat mooy atte diggante jaam ñi tooñ ñu jël ñu tooñ ñu jël seen àq delloo leen ña tooñ ñu sanctionné jël ci seen ay tuyaaba fay ña tooñ yàlla mooy atte ëllëg yowmal qiyaama de yàlla mooy atte diggante jaam ñi ak moom fan lañ toll woon ci def ay ndigalam bàyyi ay tereem atte boobu moo ko yor bu ëllëgee de ñu ne yàlla loolu dana compliqué de nit ñi ni ñu baree ak nit ak jinne yépp nga nar leen a atte la tàmbalee ci sunu maam aadama ba addunay tukki mu ne loolu du dara fa yàlla mu ne wa huwa te moom yàlla asraul xaasibin moo gën a gaaw ak réglé yàlla sunu borom subhanahu wa taala dafa gaaw ndax lan ndax moom dara wumpu xam na lépp ba pare nag daal di jël ay malaaka boole woon koog ñun ñuy bind ku ci nekk dañuy jël sa téere ne la sa téere ngi ni jàngal yaa ko doon def iqra kitabaka kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba moo tax yàlla ab régleem day gaaw wa huwa asraul xaasibin gannaaw loolu borom bi tabaraka wa taala wëlbatiku di wax ak ñi nga xamante ne gëmuñu yàlla mooy yéefar yi nga xamante ne dañoo weddi yàlla te bu ñu tiitee jàq daal di wéetal yàlla di wax ak ñoom yàlla nee na qul waxal gaa ñi ne leen gaa yooyu nga xam ne dañoo weddi yàlla wax leen ne leen man yunajjikum ana kan moo leen di musal min dulumaati albarri walbahri ci lëndami jéeri ji ak lëndami géej gi kan moo leen ciy musal jamono boo xam ne tiit ngeen tad'uunahu di ñaan yàlla tadarruan ci toroxlu wa xufiyatan ak ci ragal ak ci baat bu suufe di kon ñaan yàlla ngir mu musal leen naan ko yàlla la in anjaytana waay yàlla de boo ñu musalee wala la in anjaana ci ñu jàng xafs la in anjaytana boo ñu musalee day min haadihi ci fitna bii ak musiba mii nar a dal ci sunu kaw nga xam ne ñun ñëpp mën nañ cee ñàkk suñu bakkan boo ñu ci musalee yow yàlla la nakunanna min ash-shakirin danañ bokk ci ñi lay sant de kon danañ la jaamu duñ la boole kenn dootuñu la boole kenn danañ la jaamu wéetal la yéefar yi bu mbir mi daan metti lii lañ daan ñaane yàlla dañuy ñaan yàlla képp ne ko yàlla yow daal musal ñu ci musiba mii rek buñ ci génnee rek danañ la sant danañ la jaamu te duñ la boole kenn kon ñoom bu mettee dañuy ñaan yàlla wéetal ko moom rek waaye nag buñ demee ba yàlla génnee leen ci xat-xat boobee ñu daal di commencé bàkk ak a kañ seen yàlla ya seen xërëm yi moo tax yàlla subhanahu wa taala nettali loolu ci alquran ay yoon di leen ca ŋàññi lu tax ñuy wéetal yàlla bu ñu nekkee ci xat-xat te bu ñu nekkee ci sécurité nag daal di fàtte yàlla daal di commencé jaamu ay xërëm waaye nag comme niñ ko waxee woon ci jataay yi weesu am na ñuy askanoo ci jullit ñi ñoo xam ne buñ nekkee ci xat-xat ak bu neexee lépp dañuy wan gannaaw yàlla dañ koy dummóoyu nga xam ne ñoom yéefar yi nga xam ne bu daan metti ñu wéetal yàlla sax ñoo tane ñooñu kon jullit bi li ko war mooy bu neexee mu wuti yàlla bu naqaree mu wuti yàlla amman yujibu almutarra ida daahu wa yakshifu suu yàlla nee na kan mooy nangu ñaanu ki loru dindil ko loraange gadal ca kawam a ilahum ma allah ndax am na keneen kuy def loolu ku dul yàlla nee na bu ngeen nekkee ci xat-xat kon di toroxlu dellu ci yàlla naan ko boo ñu musalee danañ bokk ci ñiy sant danañ la jaamu wax leen ne leen qul wax leen ne leen allahu yunajjikum minha wala yunjikum minha ci ñi jàng warsh waxal leen ne leen yàlla moo leen di musal ca musiba moomee nga xamante ne ba ngeen nekkee ci xat-xat yéen a doon ñaan ngir yàlla musal leen wa min kulli karb te it bépp musiba ak bépp balaa boo xamante ne mooy dal ci seen kaw ki leen ciy musal du kenn ku dul yàlla waaw bu ngeen xamee ne yàlla moo leen di musal ci xat-xat yi ba bu ngeen nekkee ci xat-xat ngeen di ko ñaan kon lu tax ngeen koy booleeg keneen ku dul moom lu tax ngeen di jaamu xërëm yi summa antum tushrikuun ginnaaw bi leen yàlla defalee lii ginnaaw bi ngeen jaaree fii yàlla di ko ñaan bu ngeen nekkee ci xat-xat ba mu musal leen gannaaw loola nag ngeen génn ca xat-xat ba rek summa antum tushrikuun gannaaw ga ngeen commencé di bokkaale yàlla ak keneen ak leneen loolu yàlla subhanahu wa taala da leen ciy ŋàññ ne kon yàlla ngeen war a jaamu moom képp bu neexee ak bu naqaree borom bi tabaraka wa taala saar wi xam naa ni moom du ma ni mooy saar wi ëpp ay xul ci alquran de
ndax jotuma ko seet waaye xam naa ni bokk na ci saar yi ëpp ay qul ci alquran muy saar wi di suratul an'am ba ñu tàmbalee ba léegi li ci ne ci qul bari na yàlla ni yonent bi qul waxal gaa ñi ne leen huwa alqadiru yàlla mooy ki nga xamante ne mooy aji man ala an yab'atha alaykum adaban mu yebal ci yéen am mbugal moo xamante ne min fawqikum da leen di féete suuf da leen di dikke ci suuf mooy lu mel ne tremblement de terre am nit ñi sëtëx ci biir suuf si comme ni nga xamante ne noonu lay amee xas moom lañ tuddee xas maanaam yàlla sëtëxal suuf si ay nit ñoo xamante ne boo xoolee am na ñoo xamante ne dañoo daje woon ci ab béréb di xaxaloo ka fecc ka def ay caaxaan béréb ba noonu la ko yàlla sëtëxale ci suuf ñoom ñëpp ñu àndandoo daal di sëtëx ci biir suuf seenu mujj ñaaw na yàlla nee na man yàlla mooy ki nga xam ne mën naa yebal mbugal mu ñëw ci yéen mbugal moo xam ne da leen di dikke ci suuf mooy suuf si sëtëx ngeen sëtëx ci biir suuf alku aw min taxti arjulikum min fawqikum boog wala mooy ci kaw min fawqikum adaban mbugal moo xam ne min fawqikum da leen di dikke ci kaw mooy comme ña nga xamante ne mooy asxaabul fiil mbugal ma ca kaw la leen dikke mooy picc yoo xam ne da leen a féete kaw di leen sànni li nga xamante ne mooy ay xeer yoo xamante ne xeer yi sawara la ñoom ñëpp ñu alku mooy abraha ak ñam àndaloon yàlla mën naa yebal mbugal moo xam ne da leen di dikke ci kaw comme noonu waaye aw min taxti arjulikum wala mbugal moo xam ne ci suuf la leen di dikke mooy suuf si sëtëx ngeen sëtëx ci biir daal di alku aw yalbisakum shiyaan yàlla nee na mën naa leen a jaxaseel ay gis-gis ngeen nekk ay kuréel yu wuute gis-gis kuréel bu ne yor jaasi di xeex ak moroomam loolu yàlla nee na loolu mën naa ko de bu ma leen defee ay kuréel yu wuute ngeen di xeex ci seen biir yàlla nee na wa yudiqa baadakum ba'sa baad ñenn ci yéen di lor ñeneen ñi di leen mettital ndax bu ngeen di xeex dana am ñuy gañe am ñoo xamante ne dañuy perte am ñoo xamante ne dañuy raye am ñoo xam ne dañ leen di rey moo tax mu ne mën naa leen a def ay kuréel yu wuute yoo xamante ne lay xew ca seen wuute googa mooy wa yudiqa baadakum ba'sa baad da ngeen di xeexoo ci seen biir ñenn ñi di rey ña ca des yàlla nee na lii lépp man mën naa ko dara tawuma ci te bu ngeen bàyyiwul di ma mooy nu mel nii laay jëflanteeg yéen yàlla nee moo tax yàlla teg ca ne undur xoolal kayfa nusarrifu l ayaati ni ka la yàlla di faram fàccee laaya yi di ko teqale di ko wuutale laallahum yafqahuun xëy na ñoom ñu dellu si dégg diine yàlla ji ngir man cee tënku waaye ñu ëpp ci ñoom dañuy lànk kon lii lépp defu sunu borom la ak man-manam bu nit ñi saxee ci mooy yàlla mën na koo teg ci kaw seen kaw nattoo leen ko loolu mu nekk ay kaawteef yoo xam ne yàlla nga koy leeral ngir nit ñi mën cee xamee kattanuk sunu boroom ak xam-xamakum màggaayam ak wéetam ci mboolem ay jëfam ngir ñu mën koo wéetal di ko jaamu te duñ ko boole kenn waaye ñu ëpp ci nit ñu duñ ko def moo tax yàlla teg ca ni wa kaddaba bihi qawmuka wa kaddaba weddina bihi ci alquran jii ma la jox qawmuka saw nit wa huwa alxaq te mu ne alquran ji mooy dëgg de alquran jey dëgg nga andil leen ko waaye dañ koo weddi wa kaddaba bihi qawmuka wa huwa alxaq qul lastu alaykum bi wakil waaye ñi weddi alquran jooju nga leen di woo nii leen man day yàlla yónniwu ma pour ma forcer leen ngir ngeen dugg ci diine ji lim ma yabal rek mooy ma leeral leen alquran ji leeral leen diine ji man jottali rek la ma yàlla sant waaye nag ndax da ngeen nangu wala du ngeen nangu loolu seen digganteeg yàlla la man sama jaan wàcc la qul wax leen ne leen lastu alaykum bi wakil nekkul ne man la yàlla désigné ma nekk koo xam ne nag maa leen di dugal ci diine ji par force faaw ngeen gëm ma déedéet loolu man du sama mbir waaye nag faaw nag ma jottali leen lii rek mooy li nga xam ne moom la ma yàlla togg jëf moom yonente alayhi salaatu wasalaam yow mi nga xam ne it yaay woo nit ñi ci diine ti lii dong mooy sa taxawaay bul forcer nit ñi bu leen mettital bu leen xoqutal waaye nag jottulil diine yàlla ji comme ni nga ko jotee mu tukkee ca sang bu tedd ba alayhi salaatu wasalaam léegi nag nit ñi danañ toppoon duñ topp loolu du sa mbir sa yoon newu ci qul lastu alaykum bi wakil yàlla teg ca ni li kulli naba'in mustaqar wa sawfa taalamuun allahu akbar yàlla neen li kulli naba'in xabaar bu nekk daal mustaqar am na foo xam ne nag fa lay yem fa lay jeexe mu sax fa dund gu ne am na fu mu tàmbalee am na fu muy yem kon li nga xamante ne moo war jaam bi mooy mu profité woo ci dundam balaa jeex balaa yegg fa nga xam ne fa lay yem ngir mu mën a mucc ëllëg moo tax yàlla teg ca ni wa sawfa taalamuun bis dana ñëw da ngeen xam ne seen dund gi ngeen doon dund waroon ngeen ko def ci lu baax balaa jeex
ndax dama leen di fay la ngeen ca doon def dama leen di fay la ngeen ca doon def wa sawfa taalamun bis dana ñëw da ngeen xam loolu teg ci seen bët ginnaaw gi borom bi tabaraka wa taala teg ci ni wa ida raayta alladina yaxuuduuna fi ayatina yàlla nee na wa ida raayta boo gisee alladina yaxuuduuna fi ayatina ñi nga xam ne dañuy xuus ci sama laaye yi mooy laaye alquran yi nga gis koo xam ne da ciy xuus di wax ci alquran loo xam ne xamu ko wala muy wax ci alquran loo xam ne naka sudul noonu la bu boobaa yow mi dégg kii wax ci alquran naka sudul noonu wala lu mu xamut lan moo la war yàlla nee na bu ngeen ko déggee fa aaridu anhum na ngeen leen du mooyu na ngeen leen du mooyu alquran ku ciy wax naka sudul noonu na ngeen leen du mooyu fa aaridu anhum bu leen bokk ak ñoom ab jataay bu leen déglu ndax alquran ak njub la ku ciy waxu njub déglu leen ko waaye ku ciy wax naka sudul noonu na nga ko du mooyu balaa lay nar a wàcc ci kawam di wàcc ci sa kaw yow mi nga xam ne da ngaa gërëm loolee muy wax ci alquran lu joonu nee na ngeen leen du mooyu xatta yaxuudu ba ñu xuus fi xadiisin gayrihi ci geneen wax bi dul alquran moo tax alquran moom ku ciy wax waxal loo xam yow mi toog ak kii wax ci alquran it na fekk muy wax lu mu xam bu dee day wax loo xamante ne xamu ko du mooyu ko nga won ko gannaaw bala ngeen di bokk ab àtte yàlla ni moo tax yàlla teg ci ni wa imma yunsiyannaka sheytaanu su fekkente ne nag sheytaane fàtteloo na la ba nga toog ak ñoo xam ne dañuy wax ci alquran naka su dul noonu bu la sheytaane fàtteloo ba nga def ko na yam foofa fala taqud bul toogati baada dikra ginnaaw bi nga fàttalikoo ne yàlla nee na kuy wax ci alquran naka su dul noonu na nga ko du mooyu kon gannaaw ba nga fàttalikoo loolu bul toogati ak kooku bul toogati ak kooku bul toogati ma al qawmi zalimina ci nit ñi nga xam ne dañuy tooñ di wax ci alquran naka su dul noonu kon alquran wax ci naka su dul noonu jaaxum gënu koo rëy waaye yow mi nga xamante ne yaa di jullit bul nangoo mukk toog foo xamante ne nit dafay wax ci alquran naka su dul noonu wala loo xamante ne xamu ko du juuyoog li nga xam ne moom la yàlla jublu ci téeréem bi nga xam ne moom la wàccee ci yonantam bi borom bi tabaraka wa taala teg ca ni wa ma ala alladina yattaquuna min xisaabihim min shay ñi nga xamante ne nag dañuy wattandikoo toog ak koo xamante ne day wax ci alquran naka su dul noonu ñooña bu ñuy xisaab ña doon wax ci alquran ñaka su dul noonu ñooña dara du leen ca fekk ndax fexe nañ ba du mooyu jëfandikoo li nga xamante ne moom la yàlla subhanahu wa taala digle moo tax borom bi tabaraka wa taala teg ca ni walakin li fi nekk kay mooy dikra lii ak pàttali la ci képp koo xam ne da ngay toog ak kuy wax ci alquran naka su dul noonu yàlla dala koy fàttali laallahum yattaquun xëy na ñoom bu leen ko yàlla fàttalee danañ ragal yàlla ba dootuñu toog ak kuy wax ci alquran naka su dul noonu kon alquran moom ak njub la ku ciy wax waxal lu jub waaye bu jeexee da ngaa war a noppi borom bi tabaraka wa taala teg ca ni wa dhari alladina ittaxadu diinahum laiban wa lahwa lii dafay jokkaloo ak li mu doon wax léegi ci wax alquran ci wax ci alquran naka su dul noonu yàlla nee na wa dar na nga bàyyi na nga sori alladina gaa ñi nga xam ne ittaxadu diinahum dañoo jàppe seen diine laiban am po wa lahwan ak mbóosóor koo xamante ne day foyee diine nee na kooku wan ko gannaaw bu ko jege te léegi aka bari ñi nga xamante ne ñooy foyee diine weeru koor wii nga xam ne weer wu màgg la di jaamu yàlla goo xam ne ci ponki lislaam la bokk télé yi ñuy seetaan suba ngoon guddeeg bëccëg ak yi nga xamante ne mooy réseaux sociaux yi ñi ngi ciy tasaare suba ngoon guddeeg bëccëg ay sketch ay théâtre yoo xamante ne dafay saboote koor nga gis nit woor dem làqu di lekk nit ñi jàppe ko am po di reetaan te loolu jalgati diggi borom bi tabaraka wa taala ñaawal attey yàlla yi nga xamante ne moom la teg ngir nit ñi mën a texe tay ak ëllëg nit ñi di ko foyee di ko saboote te saboote lu aju ci diine wala saboote lu aju ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala saboote lu aju ci alquran ak yàlla loolu day génnee nit ki ci diine demal ci kutubul fiq mooy téere yi nga xam ne day jàngale fiq moo xam ngéeru maali la moo xam ngeneen ngéer yeneen ngéer yi nga dem ci buntu buñ naan baabul murtad buntu yi nga xamante ne mooy jàngale ana kan moo murtad génn ci diine ji xool leen yi ñuy lim lii ñuy wax ci la bokk mooy saboote dara lu aju ci diine ji
day génne nit ci diine saboote yonent bi wala saboote yàlla wala saboote alquran di ko foyee day génne nit ki ci diine l'islam wal iyaadu billah te loolu tey moom la nit ñi di foyee jullit ñi di ko seetaan di reetaan mel na dara xewut yàlla ni wa dar na nga bàyyi alladina taxadu ñi nga gaa ñi nga xam ne dañoo jàppee diinahum seen diine laiban am pok wa lahwan ak mbóosóor wa lahwan ak mbóosóor wa garrathum alxayaatu dunia adduna daal di leen di wor adduna daal di leen di wor ba ñu jàppe seen diine li nga xamante ne mooy am po ak mbóosóor adduna wor leen wa dakkir na nga fàttali bihi ci alquran ji ngay jàng an tubsala nafsun bi ma kasabat mooy bakkan boo xam ne dana alku ngir jëf ju bon jëmu jëf bu ëllëgee yowmal qiyaama kon fàttalil nit ñi ci alquran ji ne wattandiku leen jëf ju bon ndax da leen di taxa alku bu ëllëgee yowmal qiyaama wa dakkir bihi an tubsala nafsun bi ma kasabat wa dakkir na nga fàttali bihi ci alquran an tubsala mu alku nafsun ab bakkan boo xam ne la ko tax a alku mooy bi maa kasabat ci jëf ju bon ja nga xam ne doon na ko jëf fii ci àdduna loolu bu ñu ko yàlla fàttalee ñun ñu ngi fii ci àdduna nu ñu war a def mooy sax ci lu baax te wan gannaaw lu bon ngir ñu bañ a alku bu ëllëgee te nit ki bu defee lu bon ba alku bu ëllëgee laysa laha bakkan boobu amul bu ëllëgee yawmal qiyaama min dunillahi walli si yàlla waliyun mooy koo xam ne dana ko dimbali wala shafiun wala koo xamante ne dana ko ramm dana ko tinul ca kanamu yàlla kon lii tax nga mën a raw bu ëllëgee mooy nga fexe ba bañ a tabbi ci loo xam ne dalay alak mooy nga bañ a tabbi ci bàkkaar lii mooy tax nga mucc mooy tax bu ëllëgee nga am ku la mën a dimbali mooy tax bu ëllëgee boo amee lu la manqué nga am ku la mën a tinul waaye koo xam ne da ngaa sax ci bàkkaar yi nuur ca bu ëllëgee yàlla nee na doo am ku la dimbali doo am ku la ramm ca kanamu yàlla subhanahu wa taala kon da ngay alko yàlla moo ñuy waar kon ci alquran jooju di digal yonent bi ne ko waaral nit ñi ci alquran ci comme noonu kon nun ñëpp nañ bàyyi xel loolu balaa bis boobee di ñëw te yàlla nee na non seulement yow mi def bàkkaar ba faatu yàlla dana la alak dana la mbugal ngir bàkkaar boobu te doo am ku la dimbali doo am ku la ramm waaye ndax da nga mën a jotu ba génn ci loolu yàlla nee na wa in taadil moom mi def bàkkaar bakkan bi def bàkkaar bu fekkente ne dafa jotu kulla adlin bépp jotu bu ñuy jotoo adduna ak li ci biiram boo ko joxe woon ngir jotu laa yuxadu minha yàlla nee na kenn du ko jël ci yow duñ ko yàlla nee na du ma ko nangu du tee dama lay mbugal bu ëllëgee kon li lay musal ci mbugal bu ëllëgee mooy nga ma ottu bàkkaar yi te sax ci lu baax lii kese moo lay musal ci mbugal bu ëllëgee yàlla nee na boo jotu woon gépp jotu yàlla nee na jotu googu du ma ko nangu ci bakkan boobu nga xam ne da doon def ay bàkkaar ba alku yàlla nee na ulaika gaa ñooñu saxoon ci bàkkaar ba alku ëllëg yawmal qiyaama kenn mënu leen a dimbali kenn mënu leen a ramm mënuñoo joxe dara ba jotu ba mucc ulaika gaa ñooñu alladina mooy gaa ñi nga xam ne ubsilu alak nañ leen mbugal nañ leen bi maa kasabu te la tax ñu mbugal leen ñoo ko jëf ca àdduna lan mooy seenu pay lahum yàlla nee na ñeel na leen sharaabun ak naan goo xam ne la ñuy naan min xamimin ci sawarawu tàng jër lay bàyyi ko naan goo xamante ne boo ko naanee day xotti sa buli di daggate say butit te doo ko sañ a bañ yàlla ci yàlla musal yàlla nee na kon naan googu mooy seenug naan wa adaabun ñeel na leen it mbugal moo xam ne alimun mu metti lay doon lan moo tax mbugal mu metti moomu dal ci seen kaw ak naan gu tàng googu bi ma kaanu yakfuruun la ko sabab mooy nekkoon nga ñu nekkoon ci àdduna di weddi yàlla kon nun nanu sax ci ngëm yàlla ngir ñu mën a mucc ci mbugal mii lii moo tax yàlla subhanahu wa taala nettali ñu ko ci alquran borom bi tabaraka wa taala teg ca ni qul waxal gaañi ne leen qul ga ñëwaat na de qul waxal gaañi ne leen anadu mënun ndax dañuy ñaan aka woo aka jaamu min dunillahi leneen lu dul yàlla loo xam ne maa laa yanfauna du ñu jariñ dara wala yadurruna te du ñu lor ci dara moo ndax nun jullit ñi da ngeen a yaakaar ne nun danañ jaamu comme ni ngeen di jaamoo xërëm ñun danañ ko jaamoo xërëm ni ngeen di jaamoo jant beeg weer weeg garab yeeg yu ko nuru ni ngeen di jaamoo leneen lu dul yàlla nun danañ def loolu nun jullit déedéet ndax loolu ñi ngeen di jaamu te du yàlla du ñu jariñ dara laa yanfauna du ñu jariñ dara wala yadurruna te it du ñu jañal benn lor du ñu lor du ñu jariñ wanu raddu
mooy da ngeen a yaakaar nun dañuy dellu gannaaw ala aqaabina dañuy dellu gannaaw génn ci sunu diine murtad baada id hadana allah gannaaw bi ñu yàlla gindee déedéet du ñu ko def ñun jullit da ngeen a yaakaar ne ñun danañ génn ci sunu diine ji ginnaaw bi ñu yàlla gindee ba def ñu ay jullit ñu gëm sayiduna muhammad alayhi salaatu wasalaam duñ ko def comme ni nga xam ne ñi seytaane dévié noonu lañ koy defee duñ ko def kalladi stahwatuhu shayatinu fi l ard comme ñi nga xamante ne seytaane da leen a réeral da leen a dévié wàccee leen yoonu njub bu ko defee ñoom ñu nekk ñoo xam ne xayraana ñu jaaxle xamuñu fuñ jëm lahu asxaabun yad'uunahu ila alhudatina kooku nga xam ne seytaane moo ko dévié ci yoonu yàlla ba nga xam ne wàcc na yoonu yàlla xamatul fu mu jëm lahu ñeel na ko moom moomee seytaane wàccee yoon wa asxaabun ay àndandoo yoo xam ne yad'uunahu ña ngi koy woo naan ko ilal huda ñëwal ci njub gi kaay ñëw ànd ak ñun ci njub gi njub gaa ngi nii mooy jullit ñi ñoo koy woo ilal huda tina ne ko yow kaay ñëwal ànd ak ñun ci njub gi qul waxal gaa ñi ne leen inna hudallahi huwa al huda njubug yàlla mooy njub gi nga xamante ne mooy njub ga dëgg-dëgg geneen njub fam amul weneen yoon amul lu dul ne da lay yóbbu ci yoon woo xamante ne safaan mooy mujj ga moo tax yàlla teg ci ne wa umir naa nun jullit ñi waxal gaa ñi ne leen nun jullit ñi dañoo digal li nuslima ñu jébbalu li rabbil alamina ñeel borom bindee fi mooy yàlla sunu borom subhanahu wa taala ab jullit ñi la mën a mel waaye warul topp yoonu seytaane wi nga xamante ne day wàccee nit ñi ci yoonu yàlla wi nga xam ne moom la yàlla gërëm borom bi tabaraka wa taala di wax ak jullit ñi ba léegi di wax yonent bi ne ko waxal ak jullit ñi ne wa an aqimu salata waxal gaa ñi ne leen nañ taxawal julli de wattaquuhu te ngeen ragal yàlla moo tax julli ponki lislaam yi jullee ci gën a foor te yonent bi nee na nit ki bu faatoo ëllëg yowmal qiyaama dossier julleem la ñuy njëkk a xool bu baaxee ñu doog a xool yeneen dossiers yi bu ñu xoolee julli baaxul bu boobaa ñu ne ko nag yow sa dara du baax du ñu xool sax yeneen dossiers yi kon julli lu foor a foor la moo tax yàlla ne na ngeen taxawal julli na ngeen taxawal julli mooy lan mooy na ngeen ko taxawal ca waxtu ya ko yàlla digle na ngeen ko taxawal ca place yi nga xam ne fa la yàlla wax yéen góor ñi ngeen defee ko fa na ngeen ko taxawal jooxee ko ni nga xam ne noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale wa an aqimu salata wattaquuhu waaye na ngeen ragal yàlla ci def ay ndigalam bàyyi ay tereem nga xam ne julli ci ndigal yooyu la bokk na ngeen def ay ndigalam bàyyi ay tereem moom yàlla gis ngeen yàlla fu mu diglee daal di ñëw daal di ñuy joxañ li nga xam ne mooy bisu penc yàlla ne wa huwa alladi yàlla mooy ki nga xam ne nag yàlla mi leen digal julli digal leen ngeen ragal ko ci def ndigal yi bàyyi tere yi moom mooy ki nga xamante ne ilayhi tuhsharun bisu penc danañ leen pang dajale leen yéen ñëpp andi leen ci kanamam mu àtte leen lii bu ko jàmm bi xamee nu muy def mooy li ko yàlla digal da cay sax li ko yàlla tere woon ko gannaaw ngir bu ëllëgee buñ ko pangee ba dajale ko ci kanamu yàlla di wax ak moom bu boobaa aw layam mën a rafet looloo tax yàlla toujours bu ñu digalee wala mu tere ñu wala mu xabaar ñu daal di koy jeexale tudd bisu penc fàttali ñu ko fam ñuy dajale ngir fay ñu borom bi tabaraka wa taala teg ci ni wa huwa alladi yàlla mooy ki nga xam ne xalaqa alsamawati wal arda yàlla moo bind asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar bil xaqi ci dëgg bil xaqi ci dëgg ana kan moo waxuma la ku bind asamaan ak suuf ku dul yàlla waaye kan moo jàppale yàlla dimbali ko ci bind asamaan ak suuf moo tax yàlla ne wa ma lahum fihima min shirkin ñi ngeen di jaamu te du yàlla amul kenn ku bokkoon ak yàlla di bind asamaan ak suuf wa ma lahum minhum min zahir wa ma lahu minhum min zahir amul kenn koo xamante ne dimbali na yàlla lu tolloog yëkkati bant ci ba muy bind asamaan ak suuf booba sax kenn da koo fekkewut ba koy dimbali kenn fekkewu ko ba koy dimbali kon yàlla moo bind asamaan ak suuf ci dëgg kon yàlla moomu wéet ci bind asamaan ak suuf wéet ci bind mbindeef yi moo war a wéet ci jaamu gi ñu koy jaamu ñu jaamu ko te duñ ko boole kenn wa yawma yaqulu kun fa yakun wa yawma yàlla nee na bés a ngi ñëw boo xamante ne yaqulu yàlla dana wax ni kun nekkal fa yakunu bis booba daal di nekk adduna buy tukki yàlla danaan adduna bi jóge fi àllaaxira taxawal yëf ya daal di taxaw moo tax bu ñuy wal bëftu bi ñëpp daal di dee ci saasi bu ñuy walaat bëftu bi ñëpp daal di dekk génn ci seen i bàmmeel cey bis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ñëpp génnee ci seen i bàmmeel nag kenn du sol yére kenn du sol ay dàll ñëpp dañuy fandaañu te ñëpp ay aat lañuy doon ay aat
mooy comme nañu gane woon àdduna bi maana ñi nga xam ne dañ leen a laabaloon bañ nekkee xale am luñ dagg am seenu cër seen awra amoon luñ ci dagg loolu sax day dellu si waat kama bada'na awwala xalqin nu'idu yàlla nee na na ma leen binde woon ngeen tàmbali gane àdduna noonu laa leen di dekkalaate ëllëg yowmal qiyaama dara du manqué ci yéen ba ngeen di ñëw àdduna solu leen woon ay dal kon bu ngeen di dekk kenn du sol ay dal ana ban néew lañ fi yóbbu armée la solal koy dal boo ko solo lay dal buy dekki du ko dekki wale ana kan ci ñun mooy ki nga xamante ne gane woon na àdduna fekk daa sol ay yére kenn yàlla nee na bu ngeen di dekkee kenn du sol yére ñépp it ay aat la ñuy doon mooy seenu yaram day mat sëkk lañ ca daggee woon day dellu si waat ci moo tax sunu yaay Aïcha ca fiiraange ga mu ne woon yonent bi waaw booba góor ñi ak jigéen ñi ñëpp def yaramu neen yonent bi ne ko bis booba góor du tal jigéen jigéen du tal góor ndax tiis wu rëy wa nga xamante ne moo gaar ñëpp te bis boobu yonent bi salaay salaam nee na nit ñi buñ nee pallet ci seen i bàmmeel dañuy ñëw laaj la ñeenti laaj yoo xamante ne mooy laaj yu njëkk yi nag nga xam ne boo ca atmee mën naa am nga atmee ca gannaaw ga waaye boo atmeewul la cay topp du yomb yonent nee na dañ lay laaj sa dund ci loo ko passé fi nga nekkee mu kallaf ba fi nga dee nga naan bis sàngam wax naa nangam def naa nangam bis sàngam wax naa nangam def naa nangam lépp sa dund ngay lim ba mu jeex ñu jël ci sa dund sa ndaw daan ne sa ndaw nag ci lan nga ko passé limoon nga ko ci dund gi de waaye ñu jël ndaw gi laaj na ko ndax ndaw ak ndaw am solo gi am solo moo tax nun ndaw ñi nanu xër ci passé sunu ndaw ci topp yàlla ngir ñaareelu laaj bii bu ñu ko laajee ñu mën a nettali loo xamante ne lu rafet lay doon wala sunu ndaw su fekkente ne sànq nañ ko lenn ci ay caaxaan nañ ko tuub léegi gaaw ndax boo ko tuubee rek yàlla da koy daal di effacé bu ëllëgee booy tontu la nga tuuboon moom yàlla du ko indiwaat kon nanu sax di tuub waaye bu ñu tuubee ba noppi nañ fexe ba sunu jeunesse buñ ko sànq ci ay caaxaan buñ ko sànq ci yàlla digle ñu lànk moo xam julli la moo xam leneen buñ ko sànq ci di def loo xam ne yàlla da koo tere moo xam jaalo la moo xam naan sàngara la moo xam déglu musique la moo xam ainsi de suite bu ñu sànq sunu dund ci loo xamante ne sunu jeunesse ak sunu dund ci loo xamante ne bu ëllëgee buñ ñu ko laajee tontu la du neex te faw dañ koy tariwaat ñetteelu laaj bi yonente nee na danañ laaj ku ne ci ñun sa alal moom ñaari laaj lay am foo ko jële ak foo ko dugal la ilaha illa dërëm bu ne fa nga ko jëlee sharia da la wax ne lu dagan la ni ngay fàggoo alal lu dagan la war a doon foo ko dugal fu la yàlla jox ndigal la war a doon ñaari laaj nga war koo tontu ci sa alal moo tax yàlla ne woon seen alal yeeg seen doom yi fitna la de ndax bari na ñoo xamante ne alal tax leneen la dugg ci ay njaaxum waxoon nañ leen fi yàggul dara waajoojee nga xamante ne ku amoon alal la te ba mu faatoo ab taawam nee na ba mu duggee ca salle de bain fekk na ñaari kaamil la tegoon fa muy teg ay tànkam ñaari kaamil alquran la fa tegoon di toroxal alquran giirub dundam ngir am poñetum àdduna subhanallahi amma yasifun bari na ñoo xamante ne dañuy def ay sacrifice jaral na leen sax léeg-léeg ñu dagg seen cër ngir jaamoo ko seytaane wala ñu rey seen doom wala ku leen jege ngir jaamoo ko seytaane ngir lan ngir yàlla jox leen poñetum àdduna bu ko defee bu ëllëgee nag alal joojee nga amoon jeex na bànneex ba nga ca bànneex woon fàtte nga ko yàlla nag ñëw bàkkaar ba nag des fa yàlla ne la waaw sa alal ji foo ko jële woon nga ne sama doom sàngam rayoon naa ko de jaamoo woon ko seytaane moo ko digal ngir ma am alal sama cër sàngam daggoon naa ko de wala diw sàngam sacrifié woon naa ko am na ñoo xamante ne ngir am poñetum àdduna dañuy jël ay mbindeef ay nit daal di leen di sacrifié ray leen ngir may leen seytaane jaamoo ko seytaane ngir yàlla defal leen liñ bëgg loolu lépp la yàlla da koy laaj nit ki bi si mujj mooy sa xam-xam bu dee jàngoon nga am nga xam-xam lan nga ci jëfe ndax da ngaa jëloon sa xam-xam teg nee daal di topp sa bànneexu bakkan wala nga topp bànneexu bakkanu nit ñi wala li nga xamoon ci xam-xam doon nga ko jëfe sa kemtalaay kattan loola tontu la doon loo xamante ne bu ëllëgee yawmal qiyaama war nga koo waajal moo tax borom bi tabaraka wa taala daal di wax ni wa yawma yaqulu kun fa yakun bis booba mooy bis ba nga xamante ne man yàlla maanaam nekkal rek bis ba daal di nekk te qawluhul xaq yàlla nee na man li ma wax mooy dëgg de samay wax dong mooy dëgg bisu penc ni yàlla waxee ne noonu lay amee ak la fay xew moo fay xew ni ko yàlla waxee noonu lay xew ak li nga xam ne loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax moom mi mu yónnee woon di ko dee qawluhul xaq yàlla nee na li ma wax mooy dëgg de bisu penc la yàlla wax ne noonu la mbir yi di tëddee noonu la mbir yi di tëddee mi ngi noonu
waaye nag bul nangu mukk yow jullit bi ñun indil la bisu penc boo xam ne dañ koy imaginer lu bokkul ak ni nga xamante ne noonu la ko yàlla waxee ak nu bokkul ak ni nga xam ne noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee yàlla li mu faram fàcce ci bisu penc néew na nga gis mu faram fàccee nu mel noonu ci ponki li nga xamante ne mooy ponki gëm yàlla ginnaaw yàlla gëm yàlla sunu borom subhanahu wa taala nga xam ne da ko faram fàcce ay yoon yu baree bari qawluhul xaq moo tax yàlla nee na waxam mooy dëgg li mu wax ci bisu penc mooy dëgg lim leen wax ne nii ngeen di dundee ak dund gi fii la yem da ngeen di dee bu ngeen dee bisu penc day taxaw yàlla nee na loolu dara du ko dindi waxu yàlla la te mooy dëgg te bu bisu penc taxawee boobu nga xamante ne lam ca wax mooy dëgg mu ne walahul mulku walahu ñeel na ko moom yàlla al mulku li nga xamante ne mooy nguur yawma yunfaxu fi suur bis ba nga xamante ne danañ wal buftu bi ba ñëpp dekki bis booba yàlla dong moo fay buur moo tax yàlla dong ngay wax kenn du wax ñëpp dañ naan yott moo tax yàlla bu gannaaw bu mu rayee ñëpp ba ñëpp faatu mu dekkal ñëpp ba ñëpp dekki day wax moom ci boppam li manil mulkul yawm taxaw nag daan ne ana kan mooy borom nguur tey buur yi ñi nekkoon ci àdduna kilifa ya ñépp ne cell kenn du tontu yàlla subhanahu wa taala tontu boppam ne lillahi alwahidi alqahar ne yàlla mi nga xamante ne moom dong lañ war a jaamu moom kenn mooy càppaaculi gi nga xam ne lenn nurulewul ne moom kenn nuroowul ak moom mi nga xam ne moo not ñépp féete leen kaw yàlla moomu képp tey moo am nguur kon tey kenn du wax wal amru yawma idin lillah yàlla nee na mbir ya yépp ca bis boobee ci sama loxo la nekk yàlla moom nga xam ne mbir yi ci loxoom lay nekk nag dawal wuti ko gaawal balaa dee ñëw ngir bu ëllëgee loolee ne ca loxoom ci ay xéewal mu mën la caa jox waaye nga mën a mucc ca la nekk ca loxoom ci ay duma yoo xam ne moom la préparé gaaña koy mooy moo tax mu ne walahul mulku yàlla ñeel na ko moom nguur yawma yunfaxu fi suur bis ba nga xamante ne ci la ñuy wal bëftu bi nit ñi dekki te yàlla bokk na ci melokaanam aalimul xaybi mooy ki xam kumpa yàlla dara wump ko yàlla dafa deñ kumpa comme niñ ko waxee woon doomu aadama nag day bañ kumpa waaye yàlla moom dafa dañ kumpa mooy kumpa dafa dañ ci moom wa shahadati yàlla mooy ki xamit li teew yàlla dafa xam li teew li weesu ak li teew ak li ñëwagul ak li ñu wump lépp la yàlla xam dara wump ko moom yàlla alima ma kaana yàlla lu mas a nekk xam na ko wa ma yakunu ak liy nekk jamono bii yàlla xam na ko wa ma sa yakunu ak li nar a nekk bu subaa yàlla xam na ko wa ma lam yakun law kaana kayfa yakunu ak li nga xamante ne sax nekkul waaye bu nekkoon naka lay nekkee loolu yàlla xam na ko kon yàlla dara tawu ko yàlla dara tawu ko yàlla dara wump ko moom kon xam na li faddu muy kumpa wa shahada xam na li feeñ li teew wa huwa te moom yàlla alxakim mooy ki nga xamante ne mbir mu ne da koy teg defe ko nam ko war a defee dafa xereñ moom yàlla alxabir te yàlla subhanahu wa taala dafa deñ kumpa baatu deñ kumpa baat turam wii di alxabir moo koy firi alxabir mooy ki nga xamante ne dafa xam lépp dara wumpu ko xam-xamam dafa matale lépp kon kooku mooy yàlla sunu borom comme yàlla moo mel nii te kenn melu ni kon moom dong moo yeyoo ñu jaamu ko te bañ ko boole kenn hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in